yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaqini ilal jannati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baynanaa zaara ahmadu. bokk yi nga xam ne daje nañ feek ñoom ñu bokk gi ci sëriñ bi bokk di taalibi nun ñëpp dikk fii tey fekk ci bis boo xam ne bu tedd la ci képp ku di murit ak tedd it ci bépp jullit ndax bis bu ñuy fàttaliku ku baax ku mel ne Cheikh Saliou Mbacké ku dox ba yem ca war nga sant yàlla bu baax war nga it laxasaayu te jàppale ña nga xam ne ñoo ko fa taxawal loolu noonu ñëpp war nanu ndax waxuma la njureel gi waaye ak kilifteef gi waaye féete woon na murid yi féete bokk yi foo xam ne rawatina man mii moom bokk naa ci ñi nga xam ne duma ko mën a fàtti ba mukk ndax lu ma jegeñeele woon boppam ba ki nga xam ne moo nu boole ci Serigne Touba di Cheikh Abdoul Khadir xamoon na loolu ba bis sax daf may yónni ci moom booba mooy ngan gi mu ko mujj a gane njaarim daf ne ma kaay demal ma ci Serigne Saliou ndax dama ko jàppaloon bis waaye damaa gis ne bis boobu day fatt moom nag daa xeer ci yow lool noonu la ma ko Serigne Abdoul Khadir waxee bis boobu loola man lu rëy ci man la te lu mu jëfe la diirub li mu fi nekk ba ni mu fekkee Serigne Touba kon suñ accès ci bisam war naa ca jàpp bu baax waaye nag dama fee fekk ñoo xam ne jàpp nañ ci jàppin woo xam ne mënatuma caa dolli dara lu dul kon ma bokki ci yéene képp ma mën a nekk maag nag sama rakk ji ma àndal Serigne Sidi ñun ñëpp noo ngi bég ci lii ngeen def bég nag ci dajale gi ñu ci yàlla dajale ndax waroon na sax nag ñun ñëpp nuy jóg di fekk jataay yi fépp foo xam ne ñu ngi ko fay def waaye loolu nag ku ne xam na ne jot gi mayewu ko ba tax na waaye nag ma ne ca bokk yéene kon nag li teew ak li weesu lépp ak li ci kanam noo ngi ñaan yàlla yéen ñi ko taxawal ngeen yàgg ko fee def te sa borom suñu borom na boole nangu lépp liñ fi def lépp ci ay ñaan ak alxuraan ju ñuy jàng yàlla yeewa na lépp lu ci am sikk mu jubbanti ko ba lépp aw yoon mu jotal ko ca mu bokk ko nag mboolem ñi mbokkul Sëriñ Tuuba ak nag mboolem ñi nga xam ne ñu waaju ci Seexul Xadim ak mboolem jullit ñi loolu mooy li nga xam ne moom lañu war a njëkkee ndax bisub Sëñ Saaliwu la leneen lu ci dolliku rek mooy nag Sëñ Tuuba dafa yaatu ba tax na nag boo tuddee kenn rek mën nga ni tudd nga ñëpp kon noo ngi leen di nuyu di leen jottali nuyoo bokk yëpp néew kilifa yi ak néew bokk yi ak bokki tali bi di leen sant itam bu baax ci li weesu ak li teew di ñaanit yàlla mu dolli kaaraange gi ak càmm ak te def ci yéen ak càmm ba li ci kanam gën di rafet ndax li weesu rafet na waaye yàlla na ko li ci kanam gën a rafet ndax yàlla moom yemut fenn loo def rek lu mu la jox ci kàttan am na lu ko ëpp lu jóge ci fa moom ñëw ci yow itam la fa dese ko ëpp kon nag yàlla na leen gën di kàttanal ba ngeen lu mu mën di def yàlla na ci boole wér-gu-yaram ànd ak xel mu dal boole ci itam jàmm loolu la nit di am doo ko talal lijjanti leneen su loolu amee ba noppi nag kenn ku ne yaa xam sa aajo yàlla na la ko sa borom fajal barkib Seexul Xadim naa lii ngeen am fii ci béréb bi am ko ci yeneen béréb yëpp yàlla na ko sa borom bale àggale ndax noo ngi rafet njort ci ne rek ku baax moom lépp lu sos fi barab ñàkkut lu ko ci boromam wan loo xam ne noonu borom gis-gis yu gàtt yi duñ ko gaaw a gis waaye ku fi ne jàng danga ci mas a gis dara yaakaar naa ne Cheikh Mourtala mi ko doon digle defu ko ci neen xam naa ne ñàkkut xam naa ne moom biir dama ne am na lu ko ci boromam wan loolu àgguñ ci kon nag fexe ba
farlu ba mbir ma taxawee ci yow loolu ndam lay doon njariñ lay doon it lu sax dàkk ndax man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha néeg bii feeg nit a ngi fi toog di tudd yàlla wala muy jàng alquran wala muy julli wala lu mën di doon rek ci topp yàlla ku ci sab dërëm dem wala sa yéene képp sax foo man di nekk aw yi di la fi fekk kon nag loole képp loolu moom mooy li nga xam ne lu ñu gàtt xel moom xam nañ ko ci waaye xam nañ ne li ci sëriñ bi fàggu xam na ci lu ëpp loolu kon nag yàlla nañ fi yàlla bàyyi ba ñu gis ci njariñ yi la ci jëm fii ci àdduna nañu ci fekk yéen ñi ko fi taxawal ngeen bokk jariñoo ko bokk ko ñi ngeen ko war a bokkal ñëpp xam naa nag am na tuuti rek luñ ci war a gis ndax nag na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa moom waccut ak njabootam bàyyiwulee ni ñuy tañaxu gis nga loo gis rek diine dafa yaatu lislaam it tool la boo xam ne nii dafa amoon i jëwriñ bu dee ci wàllu fiq bu dee ci wàllu tasawuf bu dee ci wàllu tawxiid lu ci ne rek ay kilifa lay am ñun nag lanu ca war a topp Sëriñ Tuubaa nuy wax nu topp ko njàngum alxuraan mi ngeen gis imaam wars juróom-ñaari jàngin moom sëriñ bi lim nu tànnal nun murid yi mooy wars gis nga kaamilam bi mu bind ak kaamil yi mu bind yépp ci mbind jàngeenu wars la ko bind kaamil yi ñu ko bindal yépp wars lañ koy bind moom la doon jàng Mamour Anta Sy moom la jàng ba ci nun ñi ñëpp loolu lañ ñu jàngal Tuubaa moom xanaa léegi ngay gis koy jàng njàngeenu Hafs am na ci ñooñu sax li ñuy def xaw naa am tuuti njuumte ndax dañuy jaxase njàng mi jël ci wars boole laaj dañ naan wars la ñuy jàng te dañ koy booleeg Hafs mbaa ñu jël sax xaaloon wala keneen waaw te alxuraan nag du noonu da ngay topp benn ci ñoom kaamil boo gis boo ne la wars la warsa bind rek lay bind lay jàng noonu lay jàng kon nag nañ xam ne ñun wars la ñu sëriñ bi tànnal gone Sëriñ Tuubaa boo koy jàngal ko alxuraan ci riwaayatu wars ni nga xamee ne boo koy jàngal fiq da nga koy jàngal fiqhu imam Malik loolu la Sëriñ Tuubaa tànnal ak njabootam ñu bari nag ñàkk cee xam dara moo tax dañuy tañaxu noonu rek man maa ngi ko doon wax Milan démb bokk na ci li nga xam ne si moom war nañ cee gën a góorgóorlu lu baax ndax nag yoon wi itam buñ bàyyee rek yëf yi di ruus ndànk-ndànk ñu naan lii amul solo lépp alxuraan la lépp wér na bu yàggee ba yàgg nag duutuñ xam murit lu ñuy doon waaw ndax nag dañuy wuute nag ak mag ñu njëkk ñëw wuute bu tara loolu yàlla ci yàlla musal nan ci teel a jóg balaa dara soppi ko ndaxu nan ñaan yàlla nag bañ a wuute ak mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa ndax kat na nit ki mel ci teew sëriñ bi mu bàyyi ko ca mbaa sax mu gërëm ko ca loolu yaakaar naa nag nekk ca moo melokaan moo gën a wóor man nag yu mel nii dama ci dut mën a gàttañ lu li ma ci xam dama koy wax su ma ko xamee waxee ba noppi nag moom sama jaan wàcc na waaye xam ko noppi moom du ma ko def nañ ko fonk bu baax wars moom la sëriñ bi tànnal murid yi kaamil yim bind ñu teg ci bët dafa dëppook njàngeenu imaam wars kaamil yi ñu ko bindal bu sëñ Moodu Musaa sëñ Fallu mag ñëpp ba ci kaamil bu sëñ Busoo bi ba mu bind dégg nga sëñ Mbàkke Buso yëpp ñu ngi fi sëñ yim bind ak yim bindulu yëpp njàngeenu imaam wars la kon nag nan ko bàyyi xel bu baax rawatina nag ku xàmmeewul njàng yi di jaxase jàng lii wars jàngalee Hafs loolu moom baaxul kenn sañu ko danga ci topp benn bu fekkoon ne nag murit sañ naa tànnal boppam kon lu ci waay def baax na waaye nag nañ xam ne nag murit moom dañ koy wax rek jaaral fi mu jaar fa noonu rek la kon nañ ciy góorgóorlu bu baax te ñu gën di bàyyi xel ci ne it bari na pexe yoo xam ne nii ki koy def du ko yàkkamti day jël tuuti rek jàpp ci ba léegi mu jëlaat tuuti dolli ci bu yàggee ba yàgg nag rek wuute ga ak magi taalibe yi moom mooy rek yoon wu yàqu na te sëriñ bi daf ci am loo xam ne nii moom moo ko yoral boppam yoonu kenn nekku ci loolu moom dara du ci sikk waaye ñun nag am na ci loo xam ne nii noonu lay ndax war nañ koo liggéeyal ndax mag ñi dañoo
ànd ak moom muy wax ñuy dégg di leen digal di leen tere ndax lu baree bari nag sëriñ bi fekkoon na ko fi nuñ daan jànge alxuraan am na nuñ daan yu baree bari lu baree bari génne na leen ci tànnal leen nag la nga xam ne si moom mooy la rafet fa moom kon loola nañ ci fexee tënku kenn ku ci ne sooy joxe sa doom bu ngir muy jàng nga seet ki nga xam ne si buy jàngale dafay jàngale njàngeen bi nga xam ne moom la sëriñ bi tànnal ñoñom boo gisee kaamil noonu lay mel nga gis kaamilu Sëriñ Moodu Mustafa wala Sëriñ Fallu ñëpp wenn melukaan woowu lay jore loolu moom yaakaar naa benn murit taamu wut ko boo ci xamul dara nag loola neex nga def waaye nag loolu moom du kii loo xamul da nga koy laaj fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun loolu moom du tax amul lay man kat daa ci xamutoon dara rek taxut amul lay ginnaaw am nga làmmiñ woo waxee te gis nga ñoo mën a laaj ñu mën laa wax sëñ bi boyaluñu rek lu nu neex def nañ tënku ci ngirum ilimaan Malik nañ tënku ci njàngum wars nañ tënku ci tawhid al imam al asari yii la ñu sëriñ bi tànnal te ci la nekkoon it moom la tànnoon nekk ci moom la tànnal ak njabootam bari na loo xam ne si fi ñu ne ma ngay daw dëkk boobee fi ñu toll ñu baree nga fa ñoo xam ne nii biraluñu ko waaye mabbu tabaxi sëriñ bi loola ca lañ nekk ci yoon bi bokk na ci li ñuy jaare ndax xam nga booy wax alxuraan da ngay boo jàngee xafs maa nga jàng beneen ci dañ waaye jàngin yëpp benn la yëpp wér nga wax ci masalay fiqi dama ciy wax ak gaa yi wax ci jumaa jaag yëpp saa su ne kuy wax ak murid yi da nga leen di tànnal da nga leen di wax da nga leen di ubbee ci li ilimaan Malik tànn ndax ñooñu ñëpp ay kilifa lañ yoo xam ne nii Malik am na diir bu yàgg mooy nekk boo dégg ñu ne imaamu daaril hijra ilimaan Malik a tax ñuy wax yaakaar naa te moom ci taabiin yi la bokk maanaam nga xam ne ñi jamononteeg yonent bi ñi ci topp képp ca la Malik bokk kon jege na yëf ya loolu kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax su fekkee ne dem nañ bay jëfandikoo ngir moo wuute ngiram ilimaan Malik loola ak wuute sëriñ bi la wàcce nga yoon wala sëriñ bi teg wuute nga ak mag ñi toppoon sëriñ bi boo demee bay jàng njàngum wars nga wàcc ko fa di jàng leneen nit ba tey wuute gaa ngay dikk wuute googu nag bu baree ba bari ñu naan murid yu jëkk ña nee lañ meloon murid tey nii lañ mel loolu yaakaar naa yéen ñëpp ku ko ci xam bëggu ko waaw kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax lu tuuti li mooy dooni lu rëy ëllëg fi ñu toll bari na loo xam ne bari na yoo xam ne moom wax nañ ci yéen waxati ci moo tax te ñi nekk fii seenu njaboot a nga fa boo fa sa doom nekkul sa jarbaata nga fa wala sa koo xam ni si yaa koy taxawee kon nag nañ koy bàyyi xel bu baax te xam ne bunti yàq la yoo xam ne nii léeg-léeg sax nga dégg ko ci béréb boo xam ne ni si da nga doon jàpp ne lu àdduna soppiku du war a mën a àgg foofu kon nag am na lool kenn ku ne am nga kook sa nattangoo la da nga naan diw de lu ko mën a gaar jàpp naa ne mën na maa dal loolu ñoom mag ñi dañ ko daan def dañuy jékki-jékki xiyaas seen bopp ci nit ne bu lii dalee diw kon loolu amaana mën na maa dal nga daal di tàmbalee jël say matukaay fas yéene yow ginnaaw dalagu la mu bañ laa dal waaw kon nag nañ bàyyi xel bu baax ne taalibe dafay lu muy def rek na ci xool la sëriñ bi tànn waaye du caagee ne moom danaan rek lislaam ubbiku na lu ma neex def su boobaa nag nga xam ne boo demee ba tànnatoo nag ak taalibe nga xam ne tànnatoo ko mu jeex loolu moom kenn du waxateeg yooyu wax waaye feeg yaa ngi wax ne ab taalibe nga sëriñ Tuubaa nga yaakaar del seet lim tànnal njabootam nga tànnal ko sa njabootu bopp ndax boo bëggee sa njaboot googu jariñu ci sëriñ bi te yaakaar naa ne feeg yaa ngi jàpp ni ànd ak sëriñ bi njariñ la loolu tey ak loolu ëllëg te loolu moo ngi ci nekk kooku xamu ko xamul moo fi ne waaye loolu moom moo ci nekk jariñu tey ak ëllëg moo nekk ci topp sëriñ Tuubaa kon nag loolu yaakaar naa ku ne bëggal nga ko sa bopp bëggal nga ko it sa njaboot nan koy bàyyi xel bu baax xam nga boobu ba léegi yéen ngi taxaw fii di yéene ci rajo bi oto sàngam na génn yoon wa loolu yi fi ne am murit kenn daawu ko wax bu njëkk murit kenn daawu ko fett may nu kenn daawu ko wax boo ne tëll ci dugg ci néeg seen ñaar capp ne fa da ngay wàññiku boo ko defee ñoom bu fekkee nekkuñ ci jataay boo xam ne mënoo koo fekke ñun la bismillah ma la mbaa kooku du diw boo waree jàll si ñun la jàll si léegi ngay agsi ñooñu soppi seen waxtaan ne cell la mbaa ñun la maynu
waaye kenn daw ko def bu njëkk yar biñ amoon bu njëkk bu fekkoon ne dañut kenn du la wax mukk may nu mbaa nga jub ci ñu naan la nii bu lagsi léegi day am xam nga waaw daawut am nag bu njëkk ndax kenn ku ci ne dañ la daan yem dañ lay wax li nga war a def boo demee fi barab fekk mu mel nii defeel nii waxeel nii yooyu nag buñ ko bàyyee nag ah nit ko lu mu xamul murit gi nii te bu ñu tëb rek mel nii ñu mel sëriñ bee fi dikk am na ci yu bare bari da ngay dégg dem fi barab dégg waxin wala doxalin nga bëgg a yedd ña koy def wala nga bëgg leen caa xeeb fekk na nag loolu mbirum sëriñ bi la daa indi yëfi boppam yoo xam ne si moom mbirum boppam la ko nekkul ci keppaaram mënoo koo xam waaw su boobaa doo ko yedde kenn da ngay xam ne ba mu dikkagut amu fi yoon bi mu dikkee nag tam ku àndut ak moom bokkoo ci waaw su boobaa nag nañuy bàyyi xel lool bu baax yaraat gone yi te xam ne nag toog fee di jàmbat rek naan jamono ji yàqu na jenn jamono yàqut jant baa fi nekkoon ak weer wi di ñu tiim ak suuf si ci la Iblis wàccoon boo ko yàlla dàkkoo ci la wàcc Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wàcce fi Serigne Touba bi mu dikkee daf ne bu fekkee ne lu dul asamaan si ko tiimoon ak suuf si bu fekkutoon lenn lu dul lool it dana sukkandiku ci loolu ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wut ci moom loolu dana ko doy te nun ñi moom am nañ ci Serigne Touba lu ëpp loolu xam nañu doomam xam nañ ñim yar dégg nga gis fi ay téeram loolu lépp dëkk ak moom xam ne barab baa nga fale loolu lépp yooyu sëñ bi amu koon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon nag nañu nag waaye jur rek nag bàyyi loolu moom ku ko defit man faala ma shaa laqiya ma saa boobu ndax jur rek bàyyi ko muy yow ngay xëy ci say yitte bàyyi ko muy fo fekk tawatut nga naan nañ ko yóbbu hôpital sa yoon newut ci moom bu màggee mel ni nga bëgg yàlla de bu ko neexoon nag moom mën na jubal ko soob waaye nag jubbanti di ak yamale loolu ci lañ daan amee ci njaboot la gënal waaw loolu daal njàmbat li lu ko fi jëlee noonu ñëpp nan gën a góorgóorluwaat bu baax ci googu wet xëy na du caag yéen gisuñu fi sax nag kenn koo xam ne dañ naan moo nu tax di wax xam naa njànginu alxuraan yi dégg na ci nag ki doon jàng dañu xam ne mi ngi jàng gis nga téere bi ngeen doon jàng wars la waaye xale bi li muy jàng ak wars bokkut dafay am tuuti dana ko jàng ba yàgg mu jàgg dugg ci xafs waaw te téere bi muy jàng wars la loolu lépp nag lu ma tëkkil waaye daa bari dafa yaatu te bu yàggee rek dana am lu mu indil loo xam ne si duggan kon bala ñuy wax ci yenn kii nañ wax ci loolu ba noppi ndax saa su ne ay murid moom bu nu dajee rek man dama koy wax saa su ne duma kuy ñëw naan dama leen di joxe ndigal yónni wuñ ma it ngir may wax si ay ndigal moo tax dañoo daje te bu nu dajee war na waxtaan te bu nu waxtaanee waruñoo génn yàlla nee na mbaa sëriñ bi nee na ak yonent bi nee na su boobaa nag suñuy soxla ci jamono fa mu toll loola rek lañ war di waxtaane lu ci rëq ñu jéem ko yéwénal ak loo xam ne si itam war nañ caa mën a àgg tàggugun ci ñu seet nan la ñuy def ba àgg ci xam nga xale bi muy agsi maa ngi dégg muy tarib addis di wax ne ku gëm bis pénc bul lor sa dëkkandoo boobu du caagee ne da nga ko yemale ci dëkkandoo jullit tubaab yi ay dëkkandoo lañu dem ci route nationale ba gaare fa sab oto loolu kenn ku ne na nga ko xam ci sa bopp booy dem Dakar dangay dem ba yàgg ngay jàmbat naan ci waaye fii moom ñii ngi lal ci mbedd mi xam nga ñiy lal ci trottoir yaag yëpp ci sa Dakar boo yoroon sab oto yow bëgg a dugg ci biir Dakar da ngay mere ki ko def boo ñëwee bu fii nag nen naa ko def te bu ma kenn mere loolu nag tegul fenn moom xam nga yu bare bare ginnaaw nag yéenu nee na fi nekk am na ci loolu mën naa ñàkk jërul ñuy toog ba ci baas di doog a wax nit ki la muy def kenn ku ne sax warat ngoo ko xam waaye ginnaaw xam nañ ne xëy na xel yi tolloowut am na ci ñooñ sax xëy na jubluwuñ ci dara waaye mën nañ koo fàtte waaye fàtte leente nag daa bokk ci liñ ñu sant waaw balaa am ndaje am ñu xam ne problème sàngam daana ci am parking bi ngeen am fii boo gisee parking boo dem ci fii ci Europe wala Amérique da ngay gis ñu def ko ay rëdd loo xam ne si ab oto dana ci xaj
kenn ku ne boo ñëwee foofu ngay jaare gis ngeen ko ku ci dem ci aéroport yi rek doo dem fu la neex nga gaare fii dañoo def ci seen bopp ne rek noo ko moom noonu neex nan def loolu nag ngeen di bàyyi bu ko defee parking bi yaakaar naa ne oto yi baree bari xaj na ci su boobaa dootu leen gaari ci ab route nationale ñëw fii naan nama diw may ak yooyu yëpp day jeex loolu moom loolu koy dindi waaye du la ni waaw kon loolu rek mooy wax ji beneen bi ci topp mooy bokk na ci li nga xam ne saa su ma fi dikkee fàttali leen ku may seen tool bi ngeen fexe koo jëfandikoo te bàyyi la yu bari de fexe leen ba di ci liggéey donte sax yéen ñi dëkk Rimini mbaa li ci aju ngeen leen di jaay li ñuy jëfandikoo moo gën di ko jënd ci ay Chinois waaw su ngeen demee ba li ngeen ci ñorle xajatut ci mënatu leen koo jënd yéen ñëpp ngeen di ko jaay ñeneen ñi ko soxla loolu su boobaa am na njëriñ xanaa mën naa am sax bu baree ba bari daayira bi wàcc leen maanaam tool bi yor kër gi di ko fay man jàpp naa loolu war a mën a nekk boole ci it ngeen ngeen jàngaale ci noo xam ne bu ngeen ñibbisee jàmm mbaa ña fa nekk ci seen njaboot ngeen war leen indi bi te léegi am visa xaw naa jafe su boobaa ngeen leen taxaw foofu li ngeen di def yi ñu koy def foofu loolu bokk na ci li nga xam ne si xalaat nañ ko ne baax na loolu rek mooy mbir mi lu ci baree bari daal di ko waxtaane bala ngeen caa agsi ñi nga xam ne dañuy fàtte ñu fàttali leen bu ko defee nag xam nga wa jawazu tasrixahu inda al balid in kaana laa yafamu talwihan yufid mi ngi ci jawar nafis loolu moom daanaka ku tàmbali jàng bala nga am maanaam koo xam ne si boo ko liyaaree du xam da nga jaar ci digg ba wax ko bokkut ak ñàkk teggin waaye nag koo xam ne si boo ko junjee mu xam kooka nag jërut ngay jaar ci digg bi danga koy junj rek mu xam ne lii la war a def waaye bu fekkee ne nag boo ko waxut dañ naan xamul joxañ duut baaram la xam waaw kooku moom la nag mooy way jëwasoo tasrixaw ki nga xam ne si xamul junj duut baaram la xam da nga koy duut baaram waaw waaye yëpp nag loolu du ñëpp am na ci ñeeñ bu ñu xamee rek tër dañuy am tër mbir mi lu mu doon lu ñëpp bokkit da ngeen di seet nag nañ koy bokke waaw loolu mooy bokk na ci li nga xam ne waras na koy waxtaane yeneen yitte yi nga xam ne si nag moom seen yitte bopp la jafe-jafe réew mi noonu ñëpp noo ngi ànd di leen ko tawatle ki mat a tawat muy suñ borom ndax mbindeef moom daa mënut lu bari ku mënta jariñ sa bopp mënoo dindi lor kenn yàlla it nag jariñ ñu du ko wàññi dara lor ñu du ko jariñ dara yàlla na ñu teggil lor yépp te lépp loo xam ne si mooy bëgg-bëgg bi seeni bëgg-bëgg lu dagana bëgg la weesu wut mën a sàmm sa ngor sàmm sa diine loolu mooy li fi indi ñi ñëpp ndax bu toon loolu dañ fay nekk rek xam nga réew ma moom bu kenn amee mën na caa yoru fukk mbaa mu yor ca lam yor lépp àttan kon bu jom amutoon ñu bare bari mën nañoo jekk te du ñàkk ci seen njaboot wala seeni wëllëre ñoo xam ne dañ leen mën di dimbali waaye nag boo amee jom te kenn ku ci ne fas ngi yéene li sëriñ bi bëgg kenn du la ci man te it boo amee soxla mu faju te kenn bañ koo yëg loolu yaakaar naa moo fi indi ñu bari loolu nag yàlla mën na ko ndax fajal aaju ñëpp du tax sax mi ngi mel ne rek qul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jiina bi mislihi madadan li géej gi yaatu moom ak baati suñ borom yi mi ngi mel ne rek nga sëpp sa baaram ci géej waaye nun ñëpp suñuy aajo faju mi ngi mel ne loolu rek ba tey du ca wàññi dara ndax moom innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun koo xam ne loolu rek la lu mu bëgg rek da ko naan amal mu daal di am nam te nam ko bëggee lay amee waaw du bëgg a bind ak weex ak ñuul dikk loolu doomu aadama lay gaar mbindeef lay lal waaye du dal yàlla kon nag yàlla na faj seen aaj yi yëpp yéwénal seen mbir yëpp lii nga xam ne naalal ngeen ko fi Serigne Touba te lépp di naalul lislaam ndax Serigne Touba boo tuddee Serigne Touba rek tudd nga lislaam ndax daraam génn ko kon yàlla na naal yëpp àgg ak jàmm te yéen ñi ko tàmbali yàlla na ngeen ko àggale ànd bokk ko képp koo xam ne dikk na
te am ci yéene ci barke Sëriñ Tuuba yàlla na àgg ci seeni loxo ngeen bokk ko jëriñoo ak ñi ngeen ko war a bokkal ñëpp te seen aajo yi bopp yëpp sa borom faj ko li fi nekk ci tawat lépp sa borom saafara ko ci barke Xaadimul Mustafa ngeen jëf noo ngi leen di sant bu baax xam nañ ne bisub sëñ Saaliwu ci lañ yem tey waaye bisub sëñ Abdou Xaadir ngi fi bisub sëñ Abdou Lahat ngi fi bisub njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp mi ngi fi yooyu yëpp noo ngi leen ci sant lii ma war ci sëñ Saaliwu war na ma ci kenn kooku Sëriñ Tuubaa ku ne ak képp ku mu yar ku ne kon nag jaa ngeen jëf noo ngi leen di sant ci yooyu yëpp te li ngeen ci yaakaar lépp ci wiiw yàlla leen ko yàlla defal te fegal leen lépp lu ngeen ci jañ ci lor ci barke Xaadimu Mustafaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum xam naa rek dafay am lool xel moom dafay nit moom fàtte moom dafay kii waaye suñ seexu naa mii dafay koo xam ne mënunoo ñàkk a wax ci mbiram ndax dafay koo xam ne waajuram dafa meloon ak Sëñ Abdou Khadre mën nañ wax ne bàyyi faalu Sëñ Abdou Khadre ndax bëgg ko lool te teel koo topp te dara mit mus te génn Sëñ Abdou Khadre kon nag suñ ko fi fekkee yàlla def mu bokk ci yéen it ngeen jox ko cër boobu di ko xoolee mbokk yëpp jiital ko moom it tawakkal xam nañ ni yàlla xañu ko xel ba xëy na jël na ci lim ci war a jël delloo leen ci war a delloo waaye na ngeen ànd rek ak moom di liggéey waaye xam nañ ni teg ngeen ko fa ngeen ko war a teg kon loolu dañu leen ci sant bu baax te di leen ñaan itam di leen ñaaxit loolu ngeen jëme ko kanam baax ndax lu baax rek la bëgg te mbokk la waaye ab taalibe la def boppam waajuram it noonu la meloon ku teel a ànd ak Sëñ Abdou Khadre te bëgg ko lool ràññi ko ci loolu moom mii niru na ko lool xam nañ ne buñ dikkee fii di dugg ci réew mi ak si fii rek bàyyi ko fi loolu la danoo sopp waaye buñ ko doon jógal ànd ak ñun it day jóg ànd ak ñun waaye nag xam nañ ne mi ngi liggéey fii liggéey bopp ànd koog yéen te liggéey boobu lu ci war Mamor war na ci nun ñi war na ci képp ku bokk ci sëriñ bi loolaa tax nag suñ dikkee fii rek daat ko yolomal mu nekkaat ci liggéey bi ànd koog yéen kon nag nu ngi koy sant waaye ñu ngi lay sant yéen ngi leen di gërëm bu baax ci cër bi ngeen ko cëral te xam ne jox ngeen ko ku ko yelloo ndax li nit ñi am ci sëriñ bi am na ko ci muy bokk gi bokk gu wér waaye nag def it la ci am solo mooy jaayanteeg moom jox ko seen bopp loolu la bokk yépp def yàlla sëriñ Tuubaa moom dafay yërmandi di xéewal ci mbindeef yi ne ñaare ku masaan wàcc yor xéewal bu jóge ci yàlla sax ñi ci ëpp da ngay yor melokaan boo xam ne say bokk duñ la mën a jariñoo waaye nag loolu moom dalul sëriñ Tuubaa kon nag ñoo ngi leen di sant jataay bi yàgg na ndax xam naa ne am na li ngeen noppi war ngeen am leneen lu ci tegu waruñu leen fee tey rek ci ay wax jërë ngeen jëf loolu nag duñ ko mënoon yàq wax asalaamaaleykum wa rahmatullah amin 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 amin